ah moom daal tubaarkalla macha allah tubaarkalla moom daal sant rek santati wala xuma santati sax lay wax santati sant yàlla rek moom daal xam naa ne yoon ni sori woon na guddoon na metti woon na waaye tey day jàmm am na ba ñuy door si fajam cosaan bi lu ne dégg nañ ko lu ne dégg nañ ko dafa bëgg jël place su gars yi médecin yi nangam te lu ne wax nañ ko waaye tey ñu ngi bëgg am dëgg de ndax tey day ku jaaxle si fajam cosaan bi ngay delluwaat yàgg naa ne ko nee naa leen médecine moderne yàggul si téeméer at la toll rek téeméer at waaw ba jamono sosoo ba boobu lu ñu daan fajoo lu ñu daan fajoo kon tawfeex ak jàmm rek nañu delluwaat ñaan tey wax baatu alhamdulillahi rabbil alamin tey dolli di ñu ñaanal nag gudd fan ak wér ndax nee naa leen day bu ñu fi yàggee da ngeen fi yàgg te bu ñu wéree da ngeen wér kon dee leen dolli ñaan ndax combat la boo xam ne nag yombul woon de ndax ñi bañoon démb ñoo commencé nangu fi mu ne ñaata nit lay jot léegi yu naan ma médecin diw moom yabal si yow kenn xamul mu toll dañuy jóge nag si ay hôpital yu mag kon ndegam ñooñu nga xam ne ñenn si ñoom bañoon nañ démb ñoo commencé di nangu ndax résultat yi ñu teg seen bët waxuma ak ñi nangoon démb kon loolu dañ koy sant yàlla nag te bañ ci gis suñu bopp xam ni nit mënul yàlla moo mën dafa nekk nag combat boo xam ne dañ ko yàgg mëne ndax man li ma gëmoon rek mooy ku ne fa nga toog war nga fa toog soo gëstoo gisul la faj man sama principe sama philosophie loolu loolu mun naa dem ñëpp di def denc lépp ku ñëw mën la ñëwal ma jaay la waaye ba si corona bi sax ba si corona bi man yi na ngi fàttaliku tegtal ba nga xam moo daloon xelu nit ñi wàcc fi affaire yi jëli fi corona bi yéen koy fàttaliku kon dañuy dellu di santaat yàlla tey ñaata nit ñooy ñëw ne ma ki ma yebal si yow day nee na feebar nangam gis nga faj ci nit te bindu docteur yematuñ si léegi loolu ñu ngi woote ndax dañ lay woo nangu ni ñoom nangu nañ la léegi nangu nañ la xamal nañ la bëgg nañu yaatal liggéey ak yow te loolu amul bu njëkk xëy na am nañu si daan benn mais nii ñuy manifesté woo di woote te it am na ñoo dinaa la carrément sax waxuñu sax di xam-xam bi nga xam ne ñu ngi koy wax mu leer naa ñi mais da ngay joxe ay mbir ñu koy essayer di si gis résultat waaw loolu du sant loolu rek lañ bëggoon suñu objectif yi suñu combat it loolu la woon nit ñi nangu ni garab daf day faj te moo fi nekk ndax nee na ma maladie yu bëri feebar yu bëri yoo am yu ñu tële ñoom dañ ma gis nañ maa ngi koy faj parce que hépatite B c'est asthme te dañ ne c'est des maladies chroniques yow yaa ngi si am solution ndax ñu ngi jëy say tegtal di ko jëfandikoo di résultat mais ñu gis ay maladies yu gis yow ñëw si ñu laa leen faj kon loolu ñu ngi siy sant bu baax a baax di ñaan na ngeen ñaanal ñu yàlla dolli ba yitte nga xam ne amaguñ solution buntu mën see feeñ lii daal mooy sama mbégte tey di ñaan nag ñu yaatal géew bi ba ñaari médecine mën a toog na ko gars yi dafay fële si Côte d'Ivoire si Treichville def ko sa Chine def ko fee si Togo def ko si Bénin ñooñu waruñu ñoo gën bëgg cosaan kon ñuy ñaan yàlla rek yàlla sottal te wéral si dara Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf